muridun saadiqun soppe boromam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokk taalibe yi mbokk téléspectateur Touba Kane TV ñoo ngi jégalu ci kaddu yi nag li ko waral moo di diir biñ doolee liggéey Touba Kane TV ak léegi ñu ñuy suivre di abonné yi toll nañ ci 1000 di junne abonné lim boobu nag bëri na waaye bëriwul bëri na ci nun ndax jàpp nañ ni képp ku ànd ak ñun ci liggéey bi di abonné di ñu suivre am na solo ci ñun ab soññee la ci ñun bëriwul ndax yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi ak fañ fas yéene mu àgg fa buñ ko nattee mën nañu kon bëriwul lu mu ci mën di doon ñu ngi sant mbokki taalibe yi ànd ak ñun ci liggéey bi di ñu suivre liggéey bi nag liggéey la boo xam ne gannaaw bañ ci amee ndigalu njabootu Cheikh Ahmadou Kane rawatina Serigne Lay Kane ci lañ ci door di ànd ak mbokki taalibe yi fu ñu nekk ci àdduna bi di leen dëgtal bés yi nga xam ne day am ci biir kër Touba Kane di ay reportage ay waxtaan ak mag ñi nga xam ñooy aju ci kër gi ak bési lislaam yi nga xam ne war nañ ci am luñ ci xam ak bési yoonu murit loolu noonu li ci fànn googu équipe Touba Kane TV dañ leen dëgtal ci fan yu néew waxtaan wu am solo woo xam ni defoon nañ ko ak El Hadji Diallo Diaw yàlla suñu borom yokk yërmaane ci moom ci waxtaan woo xam ne defoon na ko ci Cheikh Ahmadou Kane ci lu yokk ci ak taalibe loo xam dinañu jariñ ñun ñëpp incha allah xaar leen ko ci fan yu néew Touba Kane TV dëgtal leen ko ak yeneen i mag yoo xam ne ñoo ngi ci kër gi te mën ñoo yokk ak xam ci sunu taalibe ci ak Cheikh Ahmadou Kane xaar leen loolu ci Touba Kane TV ñoo ngi leen sant te di leen gërëm di leen jox rendez-vous kon ci liggéey boobu.